بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله كتير بنيناكم رياض الصالحين نيجي دوغي كتاب بيس من كتاب الاستغفار إن شاء الله كتاب نون حديث بينجك muy hadis junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn muy hadis boo xam ne imam muslim rahmatullahi alayhi génne na ko muy hadis al aghar al muzani radiyallahu taala anhu mi ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam masena wax na leen innahu la yughaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi l yawmi 100 marra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon bis mu toog ak sahaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain mu di leen nettali mbir moo xam ne daf koy faral di gaar ci yenn jamono yi te loolu képp koo xam ne bachar nga mooy mbindeef nga ci mbindeef yàlla yi rawat na ci doomu aadama yi daf la dee gaar mooy léegoo léeg en fàtte wala juum wala yittewoo wala soxlawoo leneen walis li nga war a soxlawoo léegoo léeg muy gaar doomu aadama rawatina soxlawoo mbiri àddina yi yittewoo mbiri àddina loolu buy ñu mel ni yonente yi alayhim salawatullahi wasalaamu ak mankite la gu rëy ci ñoom bu ngeen xoolee jaamu yàlla yi ni ko borom bi subhanahu wa taala an tëralee yenn yi ci nekk dafa am waxtu woo cee nekk boo ci génnee yaa ngi yittewoo yeneen yu bokk rek yooyu noonu buy ajji benn yoon sag dund buy koor wala asaka benn yoon ci at bi buy lu mel ni ki julli juróom bu waxtoom passé na ba benn waxtu di ñëwee waaye lu mel ni wàllu ngëm yàlla wala di wettalikoo yàlla loolu fu nit ki war a toll dafa war a jokkoo moom mu ne ci xolam saay loolu alquran di junaa wala zikrullahi akbar di fàttaliku yàlla ak di jokkoo ak yàlla loolu moo gën a màgg lu dul loolu léegi nag saa yu nit ki amee lu ko këf wala lu ko soxlaal wala li ko yittewoo walis yàlla léegoo-léeg dañ koy tuddee ak mànkite dañ koy tuddee itam ak juum ci diggante nit ki ak boroomam wala gàttañlu ci diggante nit ki ak boroomam su fekkee li nga war a def da nga cee gàttañlu defaloo ko ni nga ko war a defee loolu njuumte loo xam ne borom daf ko war a jéggalu loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen innahu la yughaanu ala qalbi léegoo-léeg sama xol dana am lu ko muur wala dana am lu ko soxlaal wala dana am lu ko yitteel ba tax mu mel ni ku xaw a fàtte wala xaw a dumoy wala xaw a yittewoo leneen lu bokk la diggante ak yàlla subhanahu wa taala mais nag su boobaa wa inni la astaghfirullah fi l yawmi 100 marra danaa di jéggalu yàlla ci lu mel noonu ci bis bi ma téeméeri yoon ndax koo xam ne nii foo toll da nga war di am jokkoo ak yàlla muy relationship boo xam ne bu dëgër lay nekk ci loo nekk ngay fàttaliku yàlla di bàyyi xel yàlla ne maa lii ma nekk nii naka la ko yàlla bëggee naka la ma ko sante nan laa ci war a duggee saa yoo demee ba nekk ci leen lu bokk rek loolu dañ koy tuddee ak gàttañ sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala te loolu wax dëgg yàlla war na sabab ak jéggalu ndax ak tooñ la wala ak gàttañ wala ak dellu gannaaw la ci li war na yitteew moo tax lu mel na su ko gaaree dana day jéggalu borom bi lu mu néew ne ci bis lu ma téeméeri yoon ndax xam ne def na lu mu war ta def loolu boo xoolee tey ci jamono léegoo-léeg am na luy waral téléphone ñi di ko reset wala network ñi di ko reset dañuy yëg ne network bu ñu soxla ci téléphone bi wala ci place bi am nekkuñ di ko am niñ ko war a amee muy jokkoo boo xam ne dafa war a nekk ci diggante téléphone bi nga yore wala jumtukaay bi nga yore ak compagnie buy joxe network bi léegoo-léeg am manqué gu ci am ba tax ñu off téléphone bi wala ñu reset network bi ngir bëgg network bi nekk di ñëw comme niñ ko bëggee wala comme nu mu war a ñëwee jokkoo bu mel noonu su fekkee amut dangay gis ne li nga soxla ci network maanaam doo ko am
su fekkee network bi nekkul di joxe ni mu war a joxe su boobaa reset boobu ngay def daf lay dimbalewaat nga mën a amaan network comme ni nga ko war a amee wala comme ni nga ko soxlaa loolu itam moo de gaar doomu aadama léegoo-léeg am na jokko bi war a nekk diggante ma borom subhanahu wa taala boo xam ne soo amul day yëg ne am na lu moom lu dog diggante ma borom ak jokkoo subaa dafa war a reset boppam pour war a amaat jokkoo bi mu war a am diggante ma borom te loolu mooy istighfar yooyu muy def wala jéggalu googu muy def wala tuub googu muy def ci diggante ma borom subhanahu wa taala te bokk na ci li ci gën a am solo jéggalu dafa bokk ci li ñu war di def di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala ndax yonent sansan ci benn hadis bu imam Bukhari yi génnee dafa wax saaba yi ne wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi l yawmi akthara min 70 marra mais man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bu nekk danaa tuub danaa jéggalu sama borom ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon ci benn hadis mi ne walladi nafsi bi yadi te maa ngi gën ci buur bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk xeeti ngëñ gi lu bëri lu mu daan gëñ ne di ko màggalee boromam ak itam di ko feddalee di ko wane nekk gi mu nekk jaam ci kanam borom bi subhanahu wa taala mi ne leen law lam tusnibu la zahaba allahu taala bikum wala jaa bi qawmin yusnibuuna fa yastaghfiruuna allah taala fa yaghfiru lahum su fekkoon ne du ngeen di def bàkkaar di jéggalu yàlla subhanahu wa taala leen fi jëlee andi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di jéggalu mu leen di jéggal kon ndax yàlla dafa bokk ci tuur yàlla yi at tawaab al ghafuur ar rahim tey tur yooyu noonu mi ngi feeñee ci jeexitalu njuumte wala rëcc wala bàkkaar boo xam ne yàlla def na ko maanaam tur yooyu noonu wala melokaan tur yooyu noonu yàlla day jéggale ku muy jéggal mooy ku tooñ yàlla day baale ku muy baale mooy ku tooñ yàlla day nangu tuub ku muy nangu tuub mooy ku def bàkkaar di tuub kon nit ñi ni leen yàlla moo ñaalee ni mu leen bindee amul kenn ci ñoom ko mën a mucc ci def ay njuumte wala def ay rëcc-rëcc comme na ko yonent sans waxee ne doomu aadama yëpp dañuy juum ñi gën ci ñoom ñiy juum moo ñoo xam ne bu ñu juumee dañuy jéggalu yàlla waaw kon njuumte li moom daanaka ci doomu aadama du lu mën a ñàkk waaye nag fexeel saa yu njuumte ñëwee nañ ci tofal ak jéggalu yàlla wax na ci alquran ne walladina ida faalu fahisha ñi nga xam ne saa yi ñu defee aw ñaawteef aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp te mooy gàttañ ci li ñu war na def zakarullah ñu fàttaliku ne yàlla dafa araamal lii wa daf leen tere lii fastaghfaru li zunubihim ñu jéggalu yàlla seeni bàkkaar kon njumte li moom du mën a ñàkk ci doomu aadama waaye nag nañ fexe toujours ñi di ci tofal ak njéggalu wala tuub wala baalu yàlla subhanahu wa taala moo tax mi ne su ngeen nekk doon di def ay bàkkaar di jéggalu seeni borom yaa dana leen fi jëlee andi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di jéggalu seen borom ba ci yonente yàlla yi sax ñu bëri ci ñoom yàlla ngeen netti ci alquran ay taxawaay yi ñu taxaw di jéggalu yàlla di baalu yàlla di tuub dellu ci yàlla wax nañ ne suñu yonent bi lu mu nee ci bisi daan na ko def lu ma juróom-ñaar fukki yoon wala téeméeri yoon ci beneen hadis boo xam ne nii ibnu omar radiallahu taala anhuma mooy ko solo imam muslim rahmatullahi alayhi ak abu daawud génne nañu ko mi ne dañ daan toog ci jataay man limal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar téeméeri yoon mu koy wax kàddu gi rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim ibnu omar nee ne dañ daan toog ci jataay ma di ko kontal yonent sansa mu wax ko lu ma téeméeri yoon ci benn jataay su fekkee moom mi nga xam ne yàlla wax na ko ne ko ci alquran li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara mooy jéggalu yàlla toll noonu kon keneen ku dul moom kenn waxaale sunu waaw kon nañ xam ne bokk na ci li ñuy jaamoo yàlla bokk na ci suñu wirdaay bi suba ak ngoon di jéggalu yàlla subhanahu wa taala kenn ku ne nga seet lim boo ci man waxtu boo ko man donte la ca gën mooy suba ak ngoon waaw lim boo ci man nga bëri loo koy def di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala ci xeeti siixa yi nga xam ne ron nañ jaar ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga di ko jëfandikoo di jéggalu yàlla astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi wa rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim wala astaghfirullah wa rabbi ighfir li warhamni ak yeneen siix yu bokk rek yooyu boo ci man di ko jëfandikoo suba ak ngoon di ko jéggaloo borom bi subhanahu wa taala bokk na ci li ñuy jaamoo yàlla bokk na ci liy leeral sunu xar kanam bokk na ci liy ubbi sunu warsak bokk na ci liy jàppandal sunu dund bokk na ci ëllëg luy leeral sunu bàmmeel mooy di bëri lu ñuy jéggalu yàlla subhanahu wa taala lu bëree bëri ci sunuy njuumte
kon hadis boobu lañ den ubbee muy hadis bu nekk ci Riyadu Salihin ñi ngi dellu insha allah ci sunu dars bi nga xam ci lañ nekkoon muy Bulughul Mukhtasar al Akhdari te ba léegi ñu ngi ci muqaddima bi nga xam ne ci lañ nekkoon muallife rahmatullahi alayhi ubbee ko téere bi ci fu ñu toll woon mooy warugar bu mu nekk warugar ci bépp julit ngay tuub say bàkkaar li jiitu yàlla dara mere saa yu ngay def nga njuumte saa yu ngay def nga rëcci saa yu ngay ne tooñ nga jéggalu tooñ nag ñaar la tooñ yoo tooñ sa borom wala ñetti xeeti tooñ yoo tooñ sa borom wala tooñ yoo tooñ sa morom wala tooñ yoo tooñ sa bopp benn bu ne ci xeeti tooñ yooyu lislaam utal na ko aw yoon wu nit de jaar ba jéggalu tooñ yooyu noonu wala ba baalu tooñ yooyu noonu mi ngi toon wa yatuuba ila allah subhanahu wa taala qabla an yasqata alayhi mi ne bokk na ci waru téefu mukallaf muy tuub dellu ci yàlla di jiitu yàlla di ko mere wala di jiitu yàlla di ko sànji lam cay teg nag mooy condition yi jéggalu wala condition yi tuub xam ngeen ne islaam lépp lu mu tëral utal na ko ay condition pour jëf jooju mën a wér bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne utal nañ koy condition mooy tuub dellu ci yàlla wala jéggalu yàlla ay condition am ñett la su fekkee bàkkaar bi sa digganteeg yàlla la ñetti condition la ci lislaam teg pour yàlla mën lay jéggal bàkkaar boobu su fekkee sa digganteeg sa moromu jaam la am na beneen bu ñeenteel buñ cee teg bokk na ci condition yi toob mi ne wa shurutu tawbati sartaay tuub bu njëkk bi an nadamu ala ma faata mu rëcc lu passé yaa ngi doon def bàkkaar wala yaa ngi doon def njuumte sa digganteeg sa borom nga bëgg koy jéggul wala nga bëgg koy tuub nee na condition yi tax ñi nangul la sa tuub ba ca jiitu mooy nga rëcc lu passé nga rëcc ko ba nga xam ne nii saa yuñ ko tuddee wala saa yu ko sa xel dajee nga am naqaru xol ci loolu noonu nga am naqaru xol ci loolu bàkkaar boobu nga defoon noonu bokk na ci bu ñaareel bi wa niyatu alla yahuda fiha ma baqiya min umri wa niyatu ak yéene alla yahuda ba déet muy dellu ila zambin jëm ci bàkkaar ma baqiya ca la des min umri ci dundam mu fas yéene ne bàkkaar bi muy tuub nii wala njumte bi muy tuub nii li des ci dundam dootu ci delluwaat li des ci dundam dootu delluwaat ci bàkkaar boobu mooy ñaareelu condition bi ci chartay tuub bu ñetteel bi wa an yatruka al maasiya in kaana mutalabbisan biha fi saatihi aw fi saatiha in kaana mutalabbisan biha wa an yatruka ak mu bàyyi al maasiyata mooy yàlla ga fi saatihi wa fi saatiha ca waxtu boobu muy tuubee noonu in kaana dem nekkoon na mutalabbisan muy aji lambo biha ca mooy yàlla ga ci jamono yi mooy tuub noonu masalan koo xam ne nii da nga takk lam wala nga takk or ngay góor nga yëg ne loolu bàkkaar la lu bon la da nga ko bëgg a tuub yoon bi ngay jaar ci tuub ko mooy ne lam boobu nga doon takk wala ceen googu noonu dana la naqadi ba dootoo ko bëgg a teg bët wala dootoo ko bëgg a fàttaliku wala dootoo bëgg sax ku la ko tudd te itam da nga yéene lu des ci sa dund dootoo defari bàkkaar bu mel noonu wa an yatruka al maasiya fi saatiha in kaana mutalabbisan biha mooy jamono yi ngay tuub fekkee yaa ngi takkoon lam wala ceen gi ca saasa nga koy tekki te bu ñu jàngee siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na saaba ñu mel noonu loo xam ne gaar na leen am na ci ñoom ko takk ab jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam rocc ko sànni ko saaba yi ñenn ci ñoom wax ko ne ko tey nga dem jël ko nga maye ko wala nga seet noo ko def mi ne leen li yonent bi sallallahu alayhi wasallam sànni amatuma ci soxla waaye ne lu bon la ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sànni ko loolu amatuma ci soxla bàkkaar bi daal lu mën a doon ca saasa nga cey génn ba seet wicc masalan bu doon koo xam ne nii da nga doon isbaal ñi xamee ne isbaal lu bon la ca saasa ngay dem simmi sa tubee wala sa mbubb nga dog ko waaw xam ne lii yàlla daf ko araamal ci yow lu mel noonu moom la ñaan wa an yatruka al maasiya in kaana mutalabbisan biha su fekkee bàkkaar bu dox sa digganteeg sa borom la ci waxtu bi nga tuubee noonu ci ngay def ñetti yëpp pour wane ne bàkkaar bi génn nga ci ba seet wicc nga réccu lépp lu ma soon a passé sa digganteeg yàlla nga def ko ci bàkkaar bii nii nga fas yéene lu des sa dund dootoo ko defaat te nga fas ki tàqali ko bàkkaar ba ci jamono yi nga toll ñett yi nii mooy charte yi tax sa tuub mu wér waaw su fekkee nag bàkkaar bi dafa nekk sa digganteeg sa borom
bàkkaar bi bu doxee sa diggante ak sa borom mu noonu lañ koy tuubee amma su fekkee ne da nga xam ne bàkkaar bi maa am ne lii bàkkaar la nga konni ci di ko def am na ñuy wax ne loolu maa tey lañ koy tuddee moom la yàlla wax ci alquran ne innama tawbatu ala allahi lilladina yamaluuna suua bi jahala summa yatuubuna min qarib tuub dëgg-dëgg ñi nangul seen tuub mooy ñoo xam ne la ñuy def dañ koy def ci kaw njuumte wala ñàkkaa xam waaye saa yi ñu xamee ne lii du bon la wala lii njuumte la dañ koy bàyyi ci saasa moo tax mu teg ne walaysa tawbatu ala allahi lilladina yamaluuna sayyiati hatta ida hadara ahaduhum almawt qala inni tubtu al-ana nee na tuub nekku da nga nekk ci loo neex wala nekk ci lu bon dem ba nga xam ne kenn amatu ci yow soxla doxal nga sa àddina ba sa àddina jeex foye nga sa ndaw ba sa ndaw rab jëfandikoo nga sa alal ci lépp loo xam ne ni neex na seytaane dem ba nga xam ne pension nga liggéeykaay bi soxlaatul la jigéen ñu soxlaatuñ la yow sa bopp amatoo sa bopp njëriñ wax ma laa keneen amatoo dara loo def ngay da ngay tuub nee na tuub googu di yem mukk ak tuub goo xam ne nii waroon dafa tuub ci waxtu ba mu war a tuubee ndax am na ñoo xam ne balaa ñee toog ba yar seen sikki day fekk ñu liggéey ba pension balaa ñee toog bay toppatoo seen sikki ba ñu di ko yar day fekk ñu dem ba gisatuñ jigéen ji leen nopp balaa ñee toog bay day fekk ñu toog ba gis ak laataguñ tukki wala leneen ñu ne xaaral léegi ma dellu ci yàlla ci gannaaw boo xam ne ni dara ci àdduna soxlaatu ko ci lay dara ñëw ci yàlla yàlla moom ci mbaaxam du gedd kenn de du sànni kenn itam waaye nag du la jàppee mukk comme na muy jàppee ci ñi nga xam ne nii dañuy tuub ci waxtu wañ waroon a tuub moo tax mu wax ci alquran ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada allahu al-husna ci sahaaba yi doon wax ñi nga xam ne ci sahaaba yi dañuy tuub li jiitu fathu Makka mais du ma yemale mukk ak ñi nga xam ne dañuy tuub gannaaw fathu Makka donte ñoom ñëpp nag ay sahaaba lañ yàlla dig na leen aljanna waaye seen dëkkuwaay ci aljanna du nekk benn ni leen yàlla jàppee du nekk benn kon tam nit ki war na fexe la mooy tuub muy loo xam ne daf koo réeree woon waaye xam ne li nga nekk lu bon la nekk ci kon ni ci maa tey ba xamatoo looy def nga dara del si tuub yàlla moom du la sànni de du la gedd waaye nag du la jàppee mukk ak na mooy jàppee ñi ca des loolu bokk na ci sartaay tuub mooy nga fekk ne la ngay def da nga ko doon def ci ñàkkaa xam wala njuumte wala réeree su fekkee ne bàkkaar bi dafa dox sa diggante sa moromu mbindeef wala sa moromu doomu aadama loolu benn ci ñett yi nii alalam joo jël wala deretam joo tuur wala nga teg ci deram lu jaaduwut su fekkee alalam joo jër la moom delloo rek su fekkee deretam joo tuur la nga jàppandal ko sa bopp mu fay tuur sa deret tuur ci sa deret lu toll ni li nga tuur ci deretam su fekkee deram boo yàq la nga dem ci moom benn jéggalu ko ne ko yàq naa sa der ci place sàngam wax naa ci yow lu ma warta wax wala su fekkee loolu jàppandi borom dee na wala gisatuloo ko fépp foo jaaroon yàq ab deram nga jaaraat feneen la ma waxoon ci moom du dëgg lii ak lii mooy li am waaye benn ci ñett yi moom pour nga seet ci bàkkaar di nga ci def benn moom benn muy alalam joo di jël moom delloo rek su fekkee ne gis nga ko fekkee gisuloo ko woy donoom da dund nga delloo ko woy donoom buy deretam joo tuur nga jàppandal ko sa bopp mu tuur sa deret lu toll la nga tuur ci deretam naka noonu itam fekkee deram boo yàq la nga dem ci moom jéggalu ko wala foo jaaroon yàq ab deretam nga jaaraat fa defee ab deretam ne la ma waxoon ci moom amut waaye su fekkee ne bàkkaar bu dox sa diggante sa moromu jaam la moom gannaaw boo defee ñetti yële yëpp dañ ci yokk bu ñeenteel boobu noonu moom la wa shuruutu tawbati sartaay tuub an na daw mooy rëcc ala ma faata ci di passé moo xam sa diggante yàlla wala sa diggante sa moromu jaam nga rëcc ci di passé wan niyyatu ak yéene allah yaoona ba déet muy dellu ila dambin jëm ca bàkkaar fii ma baqee ca la des min umri ci dundam nga yéene lu des sa dund bàkkaar bi dootoo ko defaat bu ñetteel wa an yatruka ak mu bàyyi al maasiyata mooy yàlla ga fii saatiha ca waxtu ba mu tuubee noonu in kaa dem nekkoon mutalabbisan muy aji lamboo bi ca mooy yàlla ga kon yooyu la wax ci sartaay tuub gannaaw bu la xamee tuub waru gar la ci yow am na ay conditions yu ko lislaam tëral mooy yooyu noonu ba ca topp mooy wala yaxillu du dagan loo ñeel mukallaf an yu axira mu yéexee a tawba da tuub daganut ci menn mukallaf mu yéexee tuub ndax tuub am na fu nit de toll ci dund bu tuubee dootuñ ko nangul ak tuubam léegoo-léeg mën na am ñoo xam ne ñëpp ñoo ci yem mooy bis bu ñu xëyee jant bi fenkee ci sow bi bis boobu ku tuub dootuñ la tuub nangul sa tuub
am na koo xam ne kenn ku ne yaa ko jagoo bis boo dundee ba toll ci sukkuraat ci diggante dund ak dee foofu ku fa toll boo tuubee duñ la nangul sa tuub mooy fa Firawna tolloon bëgg a tuub yàlla ne ko al aana wa qad asayta min qabl ndax da ngay dem ba toll fii nga bëgg a tuub te la jiitoon yëpp yaa ngi nekkoon ci lu la neex sa tuub du ma la ko nangul kon nag yow xamula kañ ngay yegg foofu noonu ndax ka la fa yóbbu du la tàggu du la yëglu te jàppal ne anytime man nga yegg ci sukuraat benn ci accident wala ci feebar wala ñàkk a feebar waxtu bu soobee yàlla nga yegg fa te buy ñëw du la tàggu kon te boo fa yeggee te tuubu la boo tuubee duñ la ko nangul kon fexeel foo toll ngay tuub balaa ngay yegg foofu noonu moo tax mais daganut ci menn mu kalaf wala yelu dagan loo ñeen mu kafa an yu axira mu yéexee a tawbata tuub daganut ci mu kalaf mu yéexee tuub saa yi ngay def nga njuumte ci saa sa tuubal wala yaqulu bu mu wax moom mu kalaf mi ne damay xaar hatta yahdiyani ba jubal ma allahu yàlla comme ni ñenn ñi da wax mbaax ak mbon ci loxol yàlla nekk ku yàlla na mu ci yow mbaax di nga baax ku yàlla na mu ci yow mbon di nga bon li yàlla wax ci alquran ne yudillu man yasha wa yahdi man yasha yàlla ne maay seetaan ku ma neex nga bon maay dimbale ku ma neex nga baax loolu mooy yudillu man yasha wa yahdi man yasha yàlla ku mu neex mu seetaan la nga nekk ci lu ko neex nga nekk ci lu la neex waaw moo xam lu baax la wala lu bon la du la dimbale ci dara bu ko neexee itam nag mu jàppale dimbale la ba nga nekk ci lu ko neex mooy nekk ci mbaax loolu nag kenn du ci sukkandikoo ne man du ma def yenn effort yàlla moom bam ne maay gindi ku ma neex mu baax wala maay dimbale ku ma neex mu baax wala maay seetaan ku ma neex mu bon mbon ak mbaax yaa daf ko utal ay sabab ut aw yoon wu fa jëm léegi yow mi bëgg a baax am na yoonu mbaax am na ay sabab yi tax nit baax jaaral ci yoon yooyu nga jëfandikoo sabab yooyu noonu boo dajeeg tawfiq ak yàlla ak ndimbalal yàlla nga gërëm yàlla sant yàlla boo dajewut ak moom itam nga xam ne yow def nga sa warugar yow mu bañ a bon itam moytul yoonu mbon moytul programme bon bu fa jaar bu fa jublu waaw bu la yàlla dafay tawfiq ba dajewul ak mbon nga sant yàlla gërëm yàlla bu la yàlla dafa tawfiq nga xam ne yow yaa ngi doon jéem sa kemtalaay kattan waaye doo jël mbir yëpp bàyyi ko ci loxol yàlla déedéet yàlla day wax ne programme mbaax mooy diine islam programme mbon mooy weddi yàlla ñaari programme yi ñoo fi am yoon wi jëm ci mbaax mooy alquranul karim di ko jàng te di ko jéem a leerlu yàlla wax ci alquran inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam alquran day gindee jëm ci yoon bi gën a jub dee la waxaat ci benn aaya ne dhalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqina téere bi sikk sàkk amul ci lépp lu ci nekk ci ay axbaar ak ay axkaam day gindee ñi ragal yàlla yóbbu leen ci yoonu mbaax kon ku bëgg a baax foo jaar di nga jàng alquran di nga ko jéem a xam te di nga ko jëfee àndandoori mbaax mooy ñi jàng alquran te di ko jëfee ñooñu ngay def alquran ñooñu ngay def kon ay àndandoor soo bëgg a baax yow disansan daana wax ne ku mbaax te fexeel ba ànd ak ñu baax ñi bu yàggee rek di nga baax yàlla subhanahu wa taala yonte lu muy nekk yonente teew daf ko tànnal ay àndandoor wan ko itam place yi muy toog place yi bonee kaay bu fa toog àndandoor yi bon bu la ànd ak ñoom yàlla wax ko ci alquran ne ko wasbir nafsaka maa alladina yadoona rabbahum bilgadaati wal ashi yuridoona wajha del téye sa bopp da ànd ak ñi nga xam ne nii dañuy jaamu seen borom ci suba yi ak ngooni te yàlla dong nga tax ñuy def la ñuy def ci mbaax yàlla wax ko ci benn aaya ne ko ñu bon ñi nag bul ànd ak ñoom wala tarkanu ila alladina zalamu bu leen jéng jëm ci ñi nga xam ne ñu bon lañ kon soo bëgg a baax xoolal ñi baax ñi nga ànd ak ñoom xamal ñu bon ñi nga moytu leen soo defee ñi nga war def yëpp li ci des na nga bàyyi ko ci loxol yàlla yàlla moom nee na ku ma dimbale kenn mënul lay sànk waaye ku ma bàyyi ak sa bopp itam kenn mënul lay dimbale moom yàlla wax na ci alquran ne in yansurkum allahu fala ghaliba lakum bu leen yàlla dimbalee amul kenn ku leen mën a not waaye wa in yaxzulkum fa man za alladi yansurukum bu leen yàlla bàyyi ak seen bopp amul kenn ku leen mën a dimbale kon yow ma bëgg ndimbalal yàlla ndimbal yàlla am na fu mu nekk fexeel nga jaar ci yoon boobu noonu pour am ko te mooy jàng alquran te di ko jëfee ndimbal ak programme mbaax itam programme am ndimbalal yàlla mooy lislaam yàlla wax na ci alquran ne moom
warlul na boppam ne dana dimbale ñi bëgg a baax walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana yàlla ñiy góorgóorlu ci sama yoon man yàlla naa leen jàppale baaxal leen bu teg leen ci yoonu baax lanahdiyannahum subulana waxaat ci benn aaya ne wa kaana haqqan alayna nasrul muminina yàlla ne warlul naa sama bopp ne danaa dimbale ñi gëm yàlla ci benn aaya bu wax ne inna laa yudaafi'u ani alladina amanu yàlla ne man maay aaral sama bopp maay sàmmal sama bopp ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla kon la ca jiitu ci loolu mooy gëm yàlla tey jëfee lu baax foo jaar di nga am dimbal yàlla ci benn aaya bi ne in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum bu ngeen dimbale yàlla ci bëgg a baax yàlla dana leen dimbale te dana leen dëgëral ci loolu noonu kon li ñenn ñi da wax ne yàlla moo yore mbaax ku mu baaxal nga baax ku mu bonal nga bon loolu moom du aw lay wu nit da layee ci kanam yàlla moo yore mbaax moo yore mbon waaye mbaax ak mbon bu ci nekk daf ko utal sabab utal ko aw yoon utal ko programme te waxut kenn ne ko yaay baaxa kii lay baaxal wala kii lay bonal yonent bi sax li ko yàlla wax wan ko ne ko mbaax ak mbon nekkul ci sa loxo de yàlla wax na ko ci alquran ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna allah yahdi man yasha nekku de yaay baaxal koo bëgg a baax walakin yàlla mooy baaxal kum bëgg a baaxal yàlla kam bëgg a baaxal loolu moom moo ko xam du ko wax kenn kam bëgg a seetaay te mu bon moo ko xam du ko wax kenn kon ñun li ñu war mooy gëstu ak mbaax nde ut ak mbaax tey jàng lu baax moo tax ne walaa yaqul bu mu wax moom mu kalaf ne damay xaar hatta yahdiyani ba gindi ma allah yàlla fa innahu naka wax jooju noonu min alaamati shaqaa yi dafa bokk ci mandargam texaadi koo gis muy wax loolu mooy nga dégg ko muy wax lu mel noonu xamal ne kii dafa na ma texaadi adnaam dafa nar a yàqu àllaaxiram yàqu wal xislaani ak seetaanug yàlla xamal ne kii dafa bokk ci ñi nga xam ne nii yàlla dafa décide pour bàyyi leen ak seen bopp yàlla fas yéene pour dimbaleen ci benn yoon moo tax muy wax ju mel nii wa tamsil basira ak far gisu xol xamal ne dafa bokk ci ñi nga xam ne nii yàlla dafa gumbal xolam yàlla wax na ci alquran ne fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur yàlla ne bët du dee gumba de xol mooy gumba moo tax nit nekk gumba nekk muuma nekk lu du la tee gëm yàlla waaye bis bu sa xol gumba moom kenn mënta fexe ba nga gëm yàlla moom yaa tax yàlla ne xol gumba dëgg-dëgg xol moo koy def waaye bët du ko def ne nag képp koo dégg muy wax ci mel noonu xamal ne yii mi ngi ci moom benn dafa nekkul na ma texee di ëllëg ci àllaaxira ñaaral bi itam dafa bokk ci ñi yàlla bëgg a bàyyi ak seen bopp di leen dimbale benn yoon ñi yàlla wax ci àxam wa in yaxzulkum fa man za alladi yansurukum yàlla ne su ma leen bàyyi ak seen bopp amul kenn ku leen mën a dimbale wa tamsil basira ak far gisu xol dafa bokk ci ñi nga xam ne nii yàlla dafa nama far leer ak ngëm yàlla ci xolam ba du ma sa xalaat ngëm yàlla moo tax wax jooju noonu wax ju raglu ji tiitlu la toog fi nga toog ne ku yàlla bëgg a baaxal nga baax te boo xiifee doo wax loolu soo maree doo wax loolu boo safee dem kama doo wax loolu soo bëggee jabar doo wax loolu bu sedd ñëwee doo wax ne ku yàlla bëgg nga sedd ku bëgg nga tàng di nga tàng da nga dem utiloo muuroo bu tàngoor ñëwee doo taxaw ne xaaral ma dem seeti kër ga doo wax ne ku yàlla bëgg a lakk di nga lakk ku yàlla bëgg a lakk doo lakk ni nga koy defee sa mbiri àddina lépp loo bëgg nga jóg dem def sabab ya sa mbiri àlla diini itam noonu nga koy defee lépp loo bëgg da nga dem def sabab ya waaye doo toog ne yàlla baaxal ku yàlla baaxal nga baax bokk na lam ci teg ci warti fi mukallaf waaye jibu war naa lee ci mukallaf hifsi lisaani wattu làmmiñam minal faxsha ci ñaawteef wal kalaami ak wax alqabihi ji woon bokk na ci warti fi mukallaf mu sàmm cëram yépp waaye nag bëgg na garaaw ca cër ya mooy làmmiñ moom la ñu di wax ne ñaara ngi nii ku ma ko wattul ma warlu la aljanna mooy seen pëy ak seen làmmiñ moo tax mi ne bokk na ci warti fi mukallaf sàmm cëram yépp waaye ba ca jiitum gën cee am solo mooy làmmiñ hifzu lisaani wattu làmmiñam minal faxshaay ci ñaawteef wal kalaami ak wax alqabiih ji bon wa aymaani talaaqi ak ngëñal fase wa intihaaril muslimi ak gëdd julit wa ihaanati ak doydal ab julit wa sabbihi ak ŋàññ ab julit wa di ko saaga wa taxwiifi wala ngay tiital ab julit wala nga di ko ragalloo min gayri xaqin wala fii gayri xaqin julit xaq sharciyin bay ko jóg sharia yim filim ni yëpp nit ñi dañ koy jëf mu yoo xam ne lislaam daf ko araamal di wax waxi ñaawteef
wala di wax ju bon bépp wax joo xam ne dafa bon ci sharia yépp lislaam daf ko wax jullit mu téye ci aw làmmiñam waaye maa ne talaaq loolu min baabi zikril xaas ba'dal aam ci la bokk ndax bam ne wa kalaami qabi yëpp dugg na ci ngëñal fase mooy borom xam-xam ne dañ joxe ñaari misaal ku fase jabaram ku jël fasem jabaram aj ko ci dara comme ku wax ne man de sama jabar bis bu waxatee diw sàngam ma fase na wala nga tere sa jabar dara mu bañ nga ne sama jabar de ni naa ko bu mu demati kër diw waaye bis bu fa demati fase na wala nga ne sama jabar de ni naa ko bu mu fi génnati te tàgguwut ma bis bu génnati kër ga tàgguwut ma fase ma loolu lu mel noonu ne dañ koy tere am na ñu koy te wax itam ne lu mel ni ki koo xam ne nii amagul jabar da wax ne bis ma sama jabar defee nanga bis ma amee jabar bu defee nanga fase na bu mën a doon ci mel noonu ba fase ci boppam la lislaam bëggul ku koy foyee la lislaam bëggul ku koy foyee moo tax di ko jël di ko aj ci mel noonu bàyyi bis boo amee problème ak sa jabar nga seet yoon bi ngay jaar pour solve problème bi waaye bañ a jël fase di ko foyee ak ci mel noonu ndax fase lu rëy la ci lislaam te itam lislaam bëggul ko loolu loo xam ne lu mënta ñàkkal ab ànd lislaam bëggul mukk leen di tàqale loolu loo xam ne ànd ko su nar a wéy lor gu rëy moo cee juddoo bakkan mën na cee des wala diine mën na cee des suba lislaam nañ tàqale ñaar ñi waaye ñu xas ba boole lislaam bëggut ñi caaxaane pour tàqale leen bokk na ci wanti haaril muslimi loolu mooy ngay wax ak sa moromu julit ak ku mën a doon nga koy gëdd ak di yuuxu ci kawam loolu lislaam daf ko tere ab julit ndax julit dañ ko war a ormal dañ ko war a respect dañ ko war a jox cër yàlla wax na ci alquran ne bokk na ci melokaani ñi gëm yàlla dañuy nekk azillatin ala al muminina aizzatin ala al kafirina dañuy wàcce seen bopp da suufeel seen bopp da doydal seen bopp seen kanam wala mu julit waaye dañuy am dignité ak personnalité bu mag ci kanamu ab yéefér moo tax lislaam bëggul ku yuuxu ab julit yàlla sax yónni sansa nu muy nekk yonent yàlla wax na ko ci alquran fa ammal yatiima fala tanhar bul di yuuxu ci ko wala nga di ko gëdd wax ko wax ju rafet rek bokk na ci li tere mu kalaf wa ihanati doydal ab julit moo xam ci wax la wala ci jëf lépp loo xam ne day tax julit mu suufe wala muy am kersa wala mu rus wala mu yëg ne moom ku ñàkk solo la lislaam dafa tere kàddu yu mel ne ñu di ko wax ab julit wala ñu di ko jëf ak lu mën a def yonent saa salaam mas naa toog a saaba yi ridwaanulaahi ajma'iin am kenn ku galawal gaa yi bëgg a ree mais ndax da ngeen di reetaan seen bokkam julit ci loo xam ne yéen ñëpp da ngeen koy def ndax yëg na ne bu ñu ree rek waa ji dana am kersa ak gën a rus yu mel noonu sax daf ko daan tere saaba yi ridwaanulaahi ajma'iin waxuma laa nag di ko doyadal wala nga di ko suufeel ci loo xam ne defut ko moo tax loolu bokk na ci lislaam di itoo baax a baax bañ di toroxal ab julit wala nga di ko suufeel wala nga di ko doyadal wala nga di ko ñàkkal solo wa sabbihi ak di ko ŋàññi wala nga di ko saaga lislaam dafa tere loolu wa taxwiife ak nga di ko tiital ak di ko xoqatal ak di ko tàggaleeg sagoom lislaam dafa tere loolu min gayri xaqin shar'iyyin ci loolu xaq sharia mooy ku nekk di def bàkkaar bu rëy boo xam ne yàlla tëkkoo na ci safara wala mbugal métti ëllëg ci àllaaxira nga xamal ko ne ko li ngay def nii soo ko tuubut ba dee fekk la ci mën na lay jural jafe-jafe àllaaxira mën na lay jural meram yàlla mën na lay jural dugg jahannama mën na lay jural itam dugg safara mën na lay jural ay problème yu rëy ëllëg ci àllaaxira lu mel noonu koo xam ne mi ngi def bàkkaar yu mel noonu am na xeeti bàkkaar yoo xam ne nii sax na ci alquran ak ay ahadis yu wér yàlla wala yonent sans sam wax ne ku def bàkkaar bii lii mooy sa fay ëllëg ci safara lu mel ni ki li yàlla wax ci alquran ne waylun lil mutaffifiina mbugal wala genn kaso ci biir jahannama ñi ngi ko waajale ñi nga xam ne dañuy naxante ci wàllu njaay ak njënd alladina isaktaalu ala naas yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wasanuuhum yuxsiruuna képp kuy naxante ci wàllu njaay ak jënd sooy natt doo matal wala sooy peese du daanu yàlla mi ne am na kaso gum la dencal ëllëg ci safara lu mel ni itam fa waylun lil musalliina yàlla ne mbugal wala kaso ci biir jahannama ñi ngi ko waajalee jullikat yi nga xam ne nii dañuy sàggane seeni julli alladina an salaatihim saahuna yu mel noonu nga xam ne yàlla tudd na ko ci alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci ay hadis boo gisee
ku koy def jaral na nga tiital ko ci xoqatal ko ci xamal ne ko ne bàkkaar bii ngay def nii képp koo def ba deyaale ak moom lii la lislaam tëkkoo lii la lislaam waajale subaa lu mel noonu moom dagan na ba tey itam muallif rahmatullahi alayhi mi ngi ko ne ci warti fi nga xam ne war mu kalaf ci ay cëram mi ne bokk na ci wa yajibu alayhi war na ci mu kalaf xifdu basarihi mu wattu ab gisam min an nazari ci xool ila al haraami jëm ci lu haram lépp lu lislaam araamal mu kalaf mi war na ci wattu ab gisam li yàlla wax ci alquran ne qul lil muminina yaxudu min absarihim wala qul lil muminaati yaxdudna min absarihinna waxaat ci benn aaya ne inna alsamaa walbasara walfuaada kullu ulaika kaana anu mas'ula yàlla mi ne cëri yëpp naa leen waxloo wala naa leen laaj lan nga ci doon def naa la ko laaj moo tax ne mu kalaf mi war na wattu ab gisam ci lépp lu lislaam araamal ak ci fu mu mën a doon ak ci ku mu mën a doon mais walaa yexlu dagandoo ñeen mu kalaf an yansura mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nazaratin ci xool boo xam ne nii tuzihi dana ko lor daganu ci mu kalaf muy xool moromu julitam xool bu koy lor xool bu koy lor mën nay nekk xool boo xam ne nii da nga ko ci yéene lor ko ci ni ko xool dama la jéppi wala dama la bañ wala neexuloo ma mën nay nekk itam muy nit koo xam ne nii moom xam ne dafa am lu ñuy wax bët bu aay lépp lu mu xool mu yàqu wala lor tàbbi ca ku mel noonu saa yu yëkkatee bëtam teg ko ci maa kaw dara wala ci kaw alali jàmbur wala ci kaw ab jàmbur ba lor juddoo ci loolu moom mooy nekk responsable bi ci loolu waaw ndax ku mel noonu ñëpp a war a sàmm seen bët waaye moom moo ci raw moom mi nga xam ne def na ba yëgal boppam ne bëtam dafa ànd ak tooke dafa ànd ak lor ñëpp a war a sàmm seen bët waaye moom moo ci raw bu doon ci réew mu lislaam di doxee sax ñu mel noonu dañ leen di tëj ci place lu mel ni house arrest wala seen fu ñu leen denc ngir bañ ñuy lor seen moromi jullit yi te loolu am na ci nit ñi am na ci jinne yi ñoo xam ne dañoo am bët bu aay waaye lu ñu xool buy nit dana lor buy alal dana lor loolu la yàlla wax ne yéeféeri mas nañuy mébét pour def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet waa joo xam ne borom bët bu aay la ñu digal ko mu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ak lor juddoo ci loolu yaa nag wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim loolu kañ loon lamma sami'u zikra ba ñu déggee ngay jàng alxuraan ak di waarate loolu neexul leen ñu ne kii nañ ko sàkkal pexe mais njabar nañ ko liggéey nañ ko boole nañ ko borom bët bu aay mu xool ko jéem nañ koy posone fépp fu nit de jaar pour rey nit jaar nañ faa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yàlla xamal ne kon maa la musal ci waaye ñoom géejoon nañ li mel noonu moo tax bokk na ci li jullit war a def fexe téye bëtam ba bu mu ci xool moromu jullitam bët bu koy lor wala bëtam dama la jipp wala dama la bañ wala yexlu dagan loo ñeen mu kala an yansura mu xool ila muslimin jëm ci ab julit bi nadaratin ci xool boo xam ne nii tuzihi dana ko lor mais nag illa an yakuna ndara boo dafa nekk moom julit boobu noonu faasiqan di ab kàccoor su fekkee julit boobu kàccoor la moom waxuma sax xool ko bët bu bon wala xool ko xoolal dama la jépp wala dama la bañ waaye fa yajibu hijraanuhu dañ ko war a tongoo ab kàccoor mooy kan képp kuy def bàkkaar benn bàkkaar bu mag te bu ngeen demee ci téere boobu imam Zahabi rahmatullahi alayhi bind muy alkabair lim na fa lu ma juróom-ñaar fukki ci ay bàkkaar yoo xam ne yëpp dañ ne benn bu ci nekk ci bàkkaar yooyu kabira la min al kabair te bàkkaar kabira ni ko borom xam-xam yi maam da xamlee mooy bépp bàkkaar boo xam ne policeman rot na ci fii ci àddina wala tëkkoo safara wala meram yàlla rot na ci ëllëg ci àllaaxira xam nga am na bàkkaar yoo xam ne yàlla moo ci joxe policeman fii ci àddina lu mel ni ku sàcc ñu dog loxoom ku rey nit ñi rey la ku njaalo ñu coolo wala ñu rey la am na bàkkaar yoo xam ne policeman rotut ci de fii ci àddina waaye nag tëkku mbugalam yàlla wala meram yàlla wala safara rot na ci lu mel ni ku fen lu mel ni ku jëw lu mel ni ku rambaaje yooyu yëpp yàlla tëkkoo ne seen borom safara ëllëg ci àllaaxira bépp bàkkaar boo xam ne nii policeman rot na ci fii ci àddina wala tëg ko ci mbugalum yàlla wala meram yàlla rot na ci ëllëg ci àllaaxira ñu ne kabira min al kabair képp kuy toggoo benn ci bàkkaar yooyu noonu kooku faasiq la bokk na ci melokaan faasiq itam mooy tëqoo bàkkaar bu ndaw tëqoo bàkkaar bu ndaw
loolu itam dañuy wax ne borom faasiq la mooy loo xam ne bët bu set yaa ngi koy def am borom xam-xam dañ ci lay joxe misaal ñee lu mel ni njaalo wala foon jigéen loolu bàkkaaru mag la waaye nag lu mel ni ki yow njaalo loo nekk loolu foon jigéen nekk waaye foo toll yaa ngi koy xool loolu bàkkaar bu ndaw lañ koy tëkkoo ñoom lañ koy wax moom la yàlla wax ne wala sax nekkoo di ko xool moo xam ci télé nga koy xool wala ci newspaper ngay xool wala jàkkaarloo di ko xool wala ngay dégg waxam di ko bànneexoo loolu bàkkaar bu ndaw lañ ko di yooyu la yàlla wax ne in tajtanibul kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum yàlla ne su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yéen jonjog jigéen mën naa jéggal rëcc yi ngeen def mooy xool wala bànneexoo ci waxam mën naa leen koy jéggal bàkkaar yu ndaw yooyu am na itam ñi ca wax yeneen yu bokk rek yooyu waaye ala kulli haal bépp bàkkaar boo xam ne kabira la minal kabaa'ir ku koy togg moom faasiq la képp koo xam ne tam dafa taqoo bàkkaar bu ndaw nee nañ faasiq la ñi mel noonu dañ wax ne maalif ne dañ leen war a tongoo waxul buñ leen xool bët a bonde waaye dañ leen war a tongoo masalan tey bu doon ci suñ société bii ñuy dund tey ci jigéen bépp jigéen joo xam ne nanguute muur yaramam moo xam sa yaay la wala sa mag la wala sa rakk la wala day xeesal wala day meesu wala day émaay wala day laj ko la ñu day génn kooku faasiq la bu doon ci góor ñi itam bépp góor goo xam nangoote yar sikkiñ day isbaal nangoote julli mbooloo ma maanaam ne day déglu musique day fecc wala day def yooyu kooku faasiq la ah ñooñu lañ wax ne am na nu ñu war a jëflanteeg ñoom mais fa yajibu hijraanuhu dañ leen war a tongoo maanaam tongoo gi nag borom xam-xam am na tafaasil yi ñu ci dee indi fan la ñuy yem ak ñoom ak yu mel noonu yàlla moom dafa bëgg ne nit su bonee na nit di jëflante mu bon ko ne ko ku bon nga yàlla daf la mere yontu bi daf la mere ñi gëm yàlla itam ànd ak yontu bi dañ la mere moo tax jamono yontu bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ci saaba yi ñoo xam ne nii bañoo dem ci xasatu Uhud tax na yàlla wax yontu sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ñu toogal dira 40 days kenn du wax ak ñoom buñ la nuyoo sax bakkan lañ leen di feye waa ji ne dama daan ñëw bëgg a jege ñenn ñoo xam ñoom laa góor mi ci saaba yi jege leen sàppi bu ñeen julli su ma ko nuyoo mu ne rek dem na ba passé foofu sax yontu sax wax seen jabar yi ma ñu tongoo leen ñi nga xam ne kii nañ moo tax lislaam loolu bokk na ci wasila yu may jëfandikoo ngir yar ab julit su ba yàggee mën na dem ba xat ci biir mbooloo mi xat ci biir société bi ndax ku yàlla mere yontu sax mere ko kooku julit ñëpp dañ laa war a mere te itam duñ yem ci mere gi rek waaye war nañ lay feeñal ne la mere nañ la war nañ lay feeñal ne la mere nañ la subaana kenn ku ne yaa xam foo ca yem ci waaye saaba yi ñoom dund lañ li mel noonu ci ay taxawaay yu bëree bëri ami jeex na ñu mottali yi nga xam ne moo des ci bunt bi ñu wax ne bokk na ci itam ci warteef mu kalaf wa yajibu alayhi hifzu jamii jawaarihi loolu lu mu baamu la rek war na ci mu kalaf moom wattu cëram yëpp masna kemtalaay kattanam lépp luy cër ci moom bët nopp làmmeñ tànk loxo lépp mu wattu ko kemtalaay kattanam wa an yuhibba lillahi mu fexe ba képp ku muy bëgg wala lépp lu muy bëgg na yàlla tax mu bëgg la te mooy ne bu gisatut ci yow yàlla rek bàyyi la bis bu demee ba gisatut ci yow yàlla donte jabar la wala muy doom wala muy waajur wala muy alal bu gisatut ci yow yàlla bàyyi la loolu mooy bëgg ngir yàlla wa yubqida loo muy bañ itam ngir yàlla lépp lu muy bañ yàlla tax mu lay bañ te mooy bis bu demee ba gis ci yow yàlla rek dana la bëggaat ak koo man di doon wa yarda la muy gërëm ngir yàlla mooy lépp lu koy kontaanloo day fekk muy luy kontaanloo yàlla wa yaxdaba la muy mer itam ngir yàlla lépp lu koy merloo day fekk muy luy merloo yàlla wa ya'muru bil ma'ruf nay digle lu baax ci kemtalaay kàttanam wa yanha anil munkar muy tere lu bon ci kemtalaay kàttanam yim fi lim ni yëpp daf ko boole ci warugal mukallaf muy yoo xam ne fi la jeexale fatra boobu noonu am na beneen buy ñëw ba tey itam ci muqaddima bi la wa ñu ngi taxaw foofu beneen jëmi jamaana di ñaan ci borom bi subhanahu def ñu déggal toog def ko ci yéen ñëpp da ci nekk njum te ñu ngi koy jégal borom te di leen ko jéggalu da ci nekk sawab ñu ngi ñaan yàlla boole ñu ko ñun ñëpp ama zalika ala bi asis allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk